maintenant ce qui se passe moi que lundi bi dafay am élection pour ñu fal à 10 heures le président du conseil d'administration de la SODAV man ba may ñëw ci élection bi ci turu SYNAPROX laa ñëwee j'ai pas encore posé ma candidature parce que j'attendais la décision du SYNAPROX pour moi xam est-ce que damay poser candidature ou pas loolu le SYNAPROX décidé que Djibi Guissé mooy représenter SYNAPROX ci élection bi amaat maanaam ce lundi à 10 heures pour ñu seet kan la ñuy élire président conseil d'administration loolu man sama bopp dem ko pare woon parce que li fa nekk dund nañ ko gis nañ ko man dama pare pour changer li nga xam ne moo fi nekk je me considère comme le candidat du changement. Il y a une grosse rupture entre la relation qui existe ci diggante SODAV ak les acteurs eux-mêmes parce que ku ñëwoon ci assemblée générale bi gis nga li fa xew ku fa tegoon sa tànk gis nga li fa xew on sent que amul communication les gens ils travaillent ils ne communiquent pas. La première chose que je projette si je suis élu mooy que d'abord artiste bu nekk soxloo di jàppante SODAV pour di xam sax ñaata nga fa am balaa ngay ñëw passe à passe nga ñëw ba foofu ak si ñu la amul il faut tout digitaliser jël numérique bi def ko mu nekk en exergue koo nekk war nga am sa compte comme ni nga amee sa compte bancaire boo toogee sa kër nga xool lan moo nekk sa compte da ngay am sa code am sa lépp tu n'as pas besoin de bouger. am nañu beaucoup d'argent xam ne ñu ngi koy perte parce que artistes yi duñu remplir li nga xam ne moom la ñuy wax les fiches yi képp ku ñëw di war a organiser événement da ngay jël fiche yóbbaale ko yow yaay remplir fiche bi ak artiste bi bu concert bi jeexee soo paree nga indi ko boo ko renvoyé wul mën nga toog fi nga toog nga renvoyé ko wala nga récupérer ko par mail. Il est temps de digitaliser, il est temps de créer une innovation pour que les gens puissent gagner du temps. Parce que on perd du temps et de l'argent ku nekk fi nga toog war nga mën a récupérer sa fiche nga remplir ko ak artiste bi tant que indiwoo ko amoo droit amat beneen contrat au niveau de la SODAV pour organiser un événement loolu beneen point la. L'autre point mooy que ñi fa nekk ñu copte leen par élection moo leen mën a génne SODAV du nit boo leen mën a génnee. On a changé les textes en 2018 jox pouvoir au conseil président conseil d'administration moom mooy xool diw ku ko neex yow ak yow prochain mandat doo ci bokk. SODAV dafa nekk société boo xam ne à action égale la à part égale la nit ñi ñoo dolloo ay part élection moo fal nit ñi élection moo fa war a génnee nit ñi. Élection yi mun nañ ko baser sur des points sur la compétence mun nañ ko baser sur la présence mun nañ ko baser aussi même sur l'ancienneté ñu xam mais pas une personne qui vient moom mooy choisir ñan ñooy su boobaa tous les gens qui sont des conseillers à chaque fois bu ñu leen woowee ils vont vivre le stress parce qu'ils savent pas s'ils vont rester ou bien s'ils vont quitter. C'est pas logique. C'est la première chose qu'il faut enlever par la convocation le plus rapidement et le plus immédiat d'une assemblée générale extraordinaire pour changer le statut mu adapté wu à ce que li nga xam ne moom mooy doon société boo xam ne ñëpp a ko bokk. ci kaw loolu dañoo wax benn affaire bu important mooy que SODAV dafay def contrôle interne l'État benn droit la am ci SODAV benn droit kese mooy contrôle externe. C'est la création de la commission permanente de contrôle commission permanente de contrôle boobu soo amul ci biir SODAV loolu la ñuy wax SODAV du sax légal existé na en 2021 c'est-à-dire que depuis 2016 ba ñuy jotee agrément bi commission bi mu ngi doog a am en 2021 def rapport en 2023 suñu jotul rapport boobu SODAV warutu def activité ak rapport bi nit ñi gisuñu ko il faut le rapport de la commission permanente de contrôle pour que la SODAV puisse continuer à exercer et ensuite sans assemblée générale sans rapport boobu am sax assemblée générale donc assemblée générale bi beneen point bi mooy que dafa war a sukkandiku sur le rapport de la commission permanente de contrôle pour pouvoir se tenir ñun loolu la ñu wax et que il est temps de changer les donnes mu nit mun fi nekk jusqu'à l'éternité ñun on dit que on veut le changement on veut la rupture et on fait confiance aux acteurs bi nga xam ne ñoom moom SODAV on fait confiance même aux conseillers mais il faut leur doter d'outils de travail parce que structure boo nga xam ne
chaque année dafay def plus de 500 millions en 3 ans plus d'1 milliard de budget de fonctionnement war nañu mën a doter aux conseillers des outils yoo xam ne qui leur permettraient ñu liggéey comme il le faut pour dire que il est temps de changer les choses, permettre aux acteurs de pouvoir vivre dignement de leur art. Ñun loolu moo ñu tax a jóg nit ñi li ñu mënta wax baax na mais tey nit ñi réer la wuñ ne acteurs yëpp ñooy jooy moo tax jaxasoo bi am entre les acteurs et leur société parce que ñoom ñoo moom société bi ñun suñu combat mooy que acteur bu nekk fi nga toog li nga yelloo na nga ko jot soo ko mënul jot amul sens copie privée bi mu ngi ñëw bu fekkee rapport bi génnul la SODAV ne doit même pas gérer la copie privée parce que copie privée bi mën na egg sax ba 10 milliards minimum 5 milliards lay doon il faut le rapport sans le rapport même la copie privée ne doit pas être gérée par la SODAV. Alors on se bat ñun maa ngi ci biir li ma wax démb moom laa wax tey te moom lay wax suba mbir mi yëpp nañ ko jaarale yoon nit ñi nekk à l'aise ñun loolu kese la ñu wax. voilà gani waaw les investissements c'est-à-dire que au niveau de la SODAV investissement SODAV dafa am ay banques mu ngi fay dugal xaalis du fa ñàkk il est temps ñu xalaat suba SODAV naka la war a mën a doxee waruñu toog sax kese di xaar dem copte concert wala xaalisu télévision pour pouvoir fonctionner xaalis bu ñuy jot biir SODAV war na ci mën a jël investir dans plusieurs domaine bu mu mënta doon nit ñi investir parce que am nañu possibilité am xaalis dans des banques soo copie privée mu ngi ñëw c'est de l'argent seet naka la ñu mën a investir pour mu mën a jur leneen mën na nekk dans l'agrobusiness mën na nekk dans les bâtiments mën na nekk dans tout lu mënta doon ñu bañ a xaar kese dem di collecter xaalis parce que concert am na parce que événement am na mais l'argent que nous avons et les partenaires bancaires que nous avons ñu jël fexe ba récupérer fa xaalis wala dajale xaalis investir financer même des jeunes pour des projets yoo xam ne ça sera en coproduction pour que la SODAV puisse exister financièrement. Voilà, c'est les points qu'on avait à vous informer. Voilà, à vous informer parce que comme on le dit, et pour toute chose aussi, on a besoin de formation. Pour toute chose, on a besoin de formation. Moins que la SODAV va encore bouger. Ce qu'on a prévu, on a prévu beaucoup de formations dans les régions. La vie ne se limite pas à Dakar seulement. On a prévu aussi beaucoup de formations ici à Dakar parce que ñi ci ëpp fii la ñu nekk mais SODAV du Dakar kese moo ko moom mooy que sur le plan surtout des droits voisins on va renforcer les formations en dehors de Dakar et ceux qui sont là pour que bruit bi wàññeeku parce que am na ñoo xam ne dinañu xam lu leen metti mais duñu xam fan la ñuy jaar parce que c'est des questions juridiques ce qui bloque la sorte tout est juridique alors on va faire de sorte que dinañu fexe ba ku mu mënta doon muy fii muy région yi mu bañ a yem si Dakar kese on va démultiplier et renforcer les formations pour que les gens soient au même pied sur les connaissances qu'ils doivent avoir, connaître leurs droits et enfin pour pouvoir aussi savoir c'est quoi leur devoir et le faire. Pour aller et que j'ai la confiance de Synaprox pour aller me présenter en tant que PCA, il nous faut des changements. Il y a une très grosse rupture entre les ayants droit et la SODAV, raison pour laquelle il y a beaucoup de bruit. Même ceux qui connaissent, ceux qui ne connaissent pas, ceux qui ont le niveau, ceux qui n'ont pas le niveau, ils parlent parce que tout simplement, les gens sont en train de souffrir. Et nous, ce que nous disons au PCA, dès que nous arrivons là-bas, on va faire beaucoup de changements. La première chose, c'est digitaliser, tout digitaliser. On n'a pas besoin de bouger pour venir jusqu'en ville pour prendre des informations. Que ce soit même des fiches à remplir. Les gens auront leur compte avec leur code. Dans le compte, il y aura leurs données personnelles et tout ce qui les appartient. Si c'est 1 franc, ils le verront. Si c'est 1 million, ils le verront. Ils le récupéreront quand ils veulent. On va travailler même en synergie avec les compagnies téléphoniques pour mieux faciliter cela. Parce qu'on est au Sénégal, nous avons des compagnies téléphoniques. L'argent passe actuellement par les téléphones. On va trouver des conventions, comment travailler avec eux pour que cette autoroute soit fluide, pour que les gens puissent accéder aux informations et qu'ils ne bougent pas. C'est la première chose. La deuxième chose, il faut doter des conseillers des outils de travail. Ils ne peuvent pas
être dans une société où le budget de fonctionnement peut dépasser 500 millions par an, alors que les outils de travail ne l'ont pas. On va faire de sorte que les copies privées puissent vraiment être d'abord gérées par la SODAV à condition qu'il y ait le rapport 2023 ou bien le rapport à chaque fois que la commission permanente de contrôle le fasse. On a besoin de publier pour tout le monde. Et que chaque deux mois, on doit envoyer à tout ayant droit, on l'envoie le résumé des rencontres qu'on fait. Les gens ne doivent pas rester là à se poser les questions, qu'est-ce qui se passe? Ils doivent avoir toutes les informations qu'il faut. Chaque 2 mois, toute réunion faite par le conseil d'administration, avec quel partenaire que ce soit, il faut que ça soit publié dans au niveau pour les ayants droit. Et puis par mail, chacun le recevra. Il nous faut aussi, comme je l'ai dit, il ne faut pas qu'une personne change ou bien choisisse le tiers sortant. C'est-à-dire que si cela arrive, à chaque fois que les conseillers se réveillent ou bien sont convoqués en réunion, ils sont dans le stress. Ils ne savent pas s'ils vont être retenus ou pas. Ce qui était le premier statut qu'on avait en 2013 à l'Assemblée au niveau de King Fahd, c'était que le tiers sortant devait s'organiser par élection. Ce qu'on doit tenir compte, c'est de la compétence de la personne, de la régularité de la personne, ensuite de l'ancienneté de la personne peut-être. Mais on organise des élections pour faire sortir un tiers sortant. Si on donne pouvoir à une personne pour choisir, ça veut dire que ce sera de l'abus de pouvoir. Et que ça, c'est aussi de l'influence, c'est pas bon. On dit non à cela. Moi, je me dis que dès que j'arrive au PCA, ce qu'il nous faut, c'est la convocation d'une assemblée générale extraordinaire pour changer le statut. Il faut changer le statut pour pouvoir avancer, pour démocratiser la structure. On est tous à part égale, la SODAV, nous sommes tous des actionnaires et à part égale. Les gens doivent être au même pied. Il ne faut pas qu'il y ait des hauts et bas par rapport aux considérations. Alors, il y a plein de choses à changer et nous, ce que nous disons, il est temps que ça cesse. On va limiter les mandats à 2. La copie privée ne peut pas être gérée par la SODAV tant qu'il n'y a pas de rapport de la commission permanente de contrôle. Il y a une mutuelle de santé. On va proposer, dès qu'on arrive, à aussi une chose importante, une collaboration une convention entre acteurs et SODAV pour une coopérative d'habitat. On va prélever sur les comptes des gens pour les inscrire dans les coopératives d'habitat. Comme on le sait au Sénégal, le problème d'habitat pour les acteurs, c'est quelque chose d'extraordinairement, je veux dire, décourageant. Oui, les malades sont là, le mutuelle de santé, tout ça, c'est des conventions qu'on peut avoir entre les ayants droit et la SODAV, coopérative d'habitat, mutuelle de santé. Et dès qu'on arrive, on leur dit que nous sommes tous une famille. Nous sommes tous une famille. Nous le disons ici. Mais ce qui nous fait parler, c'est qu'il faut que les conditions changent parce que la situation sociale aujourd'hui des acteurs culturels est vraiment dramatique. Je vous remercie. li ñu fi tax a ñëw tey tax ñu fee teew moom mooy liggéey bi nga xamante ni ñi ngi ko doon saytu boobu ba léegi nii liggéey boobu nekk benn liggéey boo xamante ni ku nekk ci ñun demoon nga seetaani ko demoon nga xooli ko presse bi ñëwoon na liggéey bi liñ ci gis tey jii nii dafay yoon ñun ñi ñëpp ñu xool ko waxtaanee ko càmbar ko wax ñi li ñu ci jot a gis liñ ci njëkk a gis moom mooy 4e mandat bi nga xamante ni seetlu nañ ni Sénégal ñëpp a ngi koy tere 3e mandat di nga koy tere astuma 4e mandat mu doon loo xamante ni musta am ci Sénégal benn yoon lañ ko fi mës a dégg te Sénégal bi yëpp réccu nañ ko tey jii nag bu ñu demee ba déggaat loolu ñun suñu gis-gis ak suñu xam-xam ak li ñuy wut moom mooy dañuy xeex suñu àq ak suñu yelleef ngir ñu dindil ñu ñaawteef googu nga xamante ni bés bu ñu ko defee ci Sénégal mooy wàcc nañ charte yi mënuñu nag saa yu yeewoo di waxtaan ak politiciens yi di leen ñafeel ngir 3e mandat bañ a am ñu gis injustice bii nga xamante ni am na muy 4e mandat nit ki nan la def ba am 4e mandat moom la ñu war a jot a xam ndax Angélique
Jaban bi mu fa nekkee def deux ans dañ ko soppi indi fa Ngone Ndour soppi bu ñu fa indi Ngone Ndour boobu dañ koy boole ci mandat bi njëkk. donc 2018 bi ñu changé statut bi après assemblée générale ordinaire bi dañ ci yokk assemblée générale extraordinaire loolu moo waral tey jii nii ñu di ko xeex ndax àq la goo xamante ni ñun waxtaanee wuñ ko woon. waxuñu woon loolu bu ñuy créer société de gestion collective boobu bi mu koy doon ci BSDA waxee wuñ ko woon noonu te dégg nañ ni aussi gis aussi ni moom à tout moment moom moo war a xool ñi nga xamante ni la ñu war a génne ci conseil d'administration mu doon loo xamante ni mënta ne ndax ñi élire conseil d'administration bi mooy artistes yi nga xamante ni ñoo jël seen ay carte ñaq seen ñaq ñafe seen société ba teg ko ñoo élire conseil d'administration boobu kon conseil d'administration boobu la woon ñoo waroon a jóg xool ñi nga xamante ni dañ leen di dindi ñeneen ñi yeggali liggéey bi te dem nañ sax ba gis leneen lu ko gën a baax moom mooy conseil d'administration bés buy amati de ñi nga xamante ni la ñuy soppi ci vote bi nga xamante ni mooy am ca assemblée générale ba ordinaire ba ca lañ koy defee mu doon liggéey boo xamante ni dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. troisième point bi moom mooy mënuñu comprendre boobu ba léegi nit ku nekk ci 2018 2016 2018 2021 2023 ba 2024 bi dugg ñu war a mën ko bàyyi muy def 4 mandats successifs et nous demandons la limitation des mandats mooy maanaam ñu yamale mandat yi ci lan ci ñaar yooyu ñuy wax pour ñu yamale ci mandat yi mu doon liggéey boo xamante ni avec effet rétroactif c'est-à-dire que ni buñ ko defee dara mënatu ko dindi dinañ nag xool statut bi bu baax a baax a baax a baax comme niñ ko xoolee yi nga xamante ni moo doonoon ay rëq-rëq ci biir statut bi ñu waxtaanee ko ngir ñu dindi ko ci jàmm ndax loolu moom moo gën ci ñëpp bu loolu weesoo ñu ngi woo le président de la république xamal ko ni lii am ni musta am c'est la première fois comme que c'est la première fois te ñoom ñoo doon xeex 2 mandats 3e mandat bu mu fi am kon 4e mandat bu daree bay am ci dëkk bi ñun li ñu war a def moom moo ñu teel cee jóg ngir mu loolu du am te mbindeef sax warutoon nangu ñuy dem ba ngay am yow 4 mandats ba di laaj leneen li ñu soxla rek moom mooy 2 mandats 3e mandat dañ ko fiy tere ci réew mi 4e mandat nag dañ ko fiy tere carrément ci réew mi jërëjëf merci. démocratie doon loo xamante ni dañ ko duppee léegi réewu Sénégal statut A bi ñu nekkoon ba gaa ñi dugg ci statut B bi ci droit de l'homme ñun xam nañ li ko waral defe naa ku ne jàng nga ko kon ñun ñii ñëpp mënuñoo génn démocratie bi nga xamante ni ñu ngi koy woote boobu ba léegi nii nit nag boo demee booy woote démocratie na nga ko jëkkee ci yow tey démocratie bi ñu bëgg mooy ci biir SODAV ñu xam ni société bi ñëpp ko bokk ndax société de gestion collective la bés boo ko jëlee xam ni GIE groupement d'intérêt économique rek ñëpp ko bokk astuma ak société de gestion collective kon nañu xam ni démocratie à 100% dafa war a am ci biir SODAV merci beaucoup. man nag maa ngi tudd Titi Yoro nekk secrétaire général bu SYNAPROX merci.